Ndiaye. waaw maa ngi la doon dégg ngay wax ak Fatima la doon wax ak moom. ah Fatima de xam nga ni moom sonal ma la def iPhone bi ma doon jëndaloo ba avant koor gi ba léegi. moom la ma sonal fekk ma may jàpp mu naan ma sama iPhone bi. nga anam sama iPhone bi anam Fatima xam nga ni dafa sonalaatu na yow tamit. ko war a jox nag. ma dinaa ko jëndal. mais man dafa Fatima dafa yàkkamti dinaa ko jëndal mais topp ma ci iPhone bi rek ko rek ah. waaw oui ma. waaw temps moom gis naa yaa ngi góorgóorlu de. ah man ci am jom laa dëkk moom. waaw noonu la da ngay wóor. yow kilifa nga. ah te kilifa du def yenn yi. ah man moom xam nga ni ci am jom laay dëkk moom ba may dee moom damay wóor. man bëgguma ñeneen ñi di wóor ba ci digg ba di dem di kii ak yooyu noonu di laqatu di kii yooyu. c'est sûr. man moom ma yor. maa ngi dem si biir. man damay wóor. waaw baax na maa ngi dem. waaw man damay kii damay ñaan. bilaay di nga xam ne maa la mag de mais Fatima moom damay fexe ba dig ko rek ni ko dinaa la jëndal iPhone moom dinaa xam ni may waxtaanee ak moom baax na xaaral ma dem samay siyaare. waatoon gone. ci Nicaragua ji. man sama bopp rek laa ci jëg. maanaam li tax gone yi de maanaam réew mi léegi lu waay neex def maanaam Sénégal maanaam loolu dong nga tax gone yi di jaar ci gaal gi fu nañu dem bi gis na bërki démb ndar. waaw waaw. gaal googu sama gisoon jaar ci man ba may. def na yàlla ak loolu wóor. ba picc ni. mooy yow Sénégal yow bon yéen daal man mënumaa ànd ak yow yéen daal Sénégal gi dañ fi mën a lijjanti lool. mais picc mi boo yoru njëgam doo ci jaar. wax dëgg yàlla man de yow laa àndal. dina baax man de est-ce que duñ xaar élection yi jàll ak yéen baax. waaw yow élection yoo xamante ni dañu woon la 25 janvier lay am ñu daal koy annulé yow saa bu naree ñëw ñu annulé ko. waxtaan nañ fi nag dialogue nañ fi de. waaye yow. dialogue mën naa mu jur njëriñ de. mooy yow moom. waaj administre la bëgg a def gars yi ñu génn de. loolu moom doy na waar di. waaw loolu moom dina doon ndax réew mi. waaye yow sax suñu kër. maaleykum salaam. waaye gis nga maanaam bu bàyyi waale Sonko. bu ko day def administre ñun ñëpp mu baleen. réew mi dana nekk ci jàmm na. wax nga dëgg moom réew mi kay moom wax dëgg yàlla. yéen bàyyi leen li ngeen di wax ñun danoo woor li ngeen di wax baaxul déet li ngeen di wax baaxul yéen kii nuyoo fii rek déedéet yéen bàyyi li doon ni li ngeen di wax seen koor yàqu na yéen xale bi jaar fii rek non astafurlah man xaaral sax ma ñëw dem kër ga yéen man kay xam naa ni yéen non doxee ci koñ bi doxee toog waaye lu ma doo leen gis waaye may leen ma ñëw dem man waaye li seen caaxaan yi man waaye yéen baax na man maa ngi ñëw dem. waaleykum salaam. na nga def. maa ngi fi. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm ba kay. waaw yow foo dëkk fii ci koñ bi. man maa ngi dëkk fii nag juste rek. yow moom macha allah di. yaa romb fii léegi nii ci ñi ma toogaloon sama xarit yi. yaa nuyoo mais gis nga naaju tàng yi ma daw nii ñëw dab la nii yow yaa ma ko jaral. loolu moo am na gis naa ko say bët. mais est-ce que xam nga ni yow man da nga maa neex. non yow comme yaa ngi mel ni tàngal. fekkee tàngalaa jël ma rek nga ma ci mag. da ngay naxe looy wax nii. lan yaa ngi dégg waykat bi. waaye yow bu ko defee da nga may jox sa numéro sama iPhone 11 bi rek xam naa. lii de 11. lii bés gaññi la. bés gaññi. waaw man de yooyu xaw ma ko xale yi ko xam. pour man 12 Pro Max laa yor. boo koy bés saxaar da ngay gaññi da ngay sonn ba bëgg a dee avant mu normal. mais yow wuy ma. lu mu guddi dinaa la woo. man koor gi fi mu toll nii moom jox ma ko. xam naa ne